asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la bu courrier AdSense yi ñëwee ñu def ci vidéo pour seen borom mën a yëngati courrier yi ñëw na. balaa ñëw ci courrier nag ñu rattrapé wu comme le 1er mai bi diggante bi defuñu vidéo defuñu le 29 wala le 30 bi passé pour mën leen souhaiter bonne fête fête du travail ñu koy souhaiter youtubeur yëpp parce que ñoom ñooy travailleurs yu bees yi voilà xam naa gars yi ñu ngi doon naan toog muy dox ñu nekk si coow ci média bi temps yëpp waaye daal toog muy dox moom am na toog muy dox lu bëri la ñu genn wàllu Sénégal gépp dañuy toog muy dox chauffeurs yi dañuy toog muy dox ñu nekk ci bureau yi dañuy toog muy dox youtubeurs yi dañuy toog muy dox toog muy tailleur yi dañuy toog muy dox képp comme si liggéey da ngay toog moom da ngay toog muy dox voilà ñàkk a def dara muy dox looloo amul koo xam ni liggéeyoo dara ba pare say affaire di dox looloo amul waaw mais toog muy dox moom bëri na noonu laa ko gisee voilà xam youtubeur nag nekk métier boo xamante ni comme niñ ko waxee rek muy métier bu bees bu dolleeku ci métier yi fi amoon comme ni nga naan cinébar wala tiktokeur wala influenceur ci ginnaaw 10 ans ci ginnaaw mu doo baatu influenceur doo ko dégg voilà mais léegi influenceur ngay dégg et cetera te ñooñu ñëpp nekk ay liggéey yoo xam ni réseaux sociaux yi ñoom ñoo tax ñu mën ko cee créer voilà parce que jamono dafay dox waaw am na métier yoo xam ni am nañ léegi muy créateur de contenu youtubeur amuloon bu njëkk ba 20 ans ci ginnaaw doo dégg youtubeur comprendre léegi youtubeur réalité la liggéey la comme liggéey youtubeur yi bëri ñu ngi fayeeku loo xam ne yeneen liggéey bëri mënoo ko ci fayeeku voilà te loolu ay possibilité ak ay opportunité la yoo xam ne ñëpp mën nañ ci profiter voilà loolu mooy li nga moom moo si nekk voilà léegi nag liggéey yi nga xamante ni tamit amoon nañ fi am na yu bëri yoo xam ne disparaître nañ waaw maanaam adapté wu dëppale mbir yi ak jamono di def mise à jour di adapté wu boo lu mënul adapté wu rek ñaara di disparaître même ci nature bi su amee loo xamante ni changement climatique su amee ci benn zone rab yi fa dëkkoon rab yi nga xam ne mën nañ adapté wu ci changement bi di dëppale seen bopp ak changement bi dañuy continuer dund mais rab yi nga xamante ni mënuñu adapté wu ci changement climatique zone bi ñu nekk li sëpp dañuy disparaître voilà looloo tax rab yu bëri amoon nañ fi amatuñ fi parce que changement climatique bi moo tax ñu disparaître entreprise yu bëri amoon nañ fi amatuñu parce que dañoo dëppale wu changement jamono technologie bi lañ àndalul changer seen bopp moo tax ñu disparaître voilà métier yu bëri créé wu parce que dañoo dëppale seen bopp ak nouvelle technologie loolu mooy la nga xam ne li moo ci am youtubeur nekk kon liggéey boo xamante liggéey bu am njariñ la te am doole te baax te da ngay toog muy dox waaye da ngay liggéey bi mun ngay toog di liggéey waaye da ngay toog di liggéey muy dox voilà toog defoo dara muy dox mu amul mais toog di liggéey muy dox moo am na voilà ñu souhaité kon youtubeur yëpp bonne fête du travail rawatina nag ñi nga xam ne ñi ngi suivre chaîne bi di Galsen Tube wala ñu nekk ci groupe whatsapp communauté Galsen Tube wala ñu nekk ci yeneen groupe whatsapp yi bu mel ni YouTube solution ak yu mel noonu voilà balaa ñu ñëw nag ci courrier yi am na loo xam ne waxoon naa ko xaw na yàgg parce que dama ko yéene woon amaguma woon possibilité def ko léegi nag ak peut-être aménagement yoo xam ne maa ngi koy nekk di ko def ci studio bi fan yi bu paree xëy na si kàttanu yàlla ak ndimbalam dinañu am possibilité mën ko def loolu muy lan muy di def ay live ci Galsen Tube comme ni ngeen ko xam comme ni ñu doon defee top secret lundi donte xawoon nañ ko pause mais dinañ ko reprendre nag parce que manque temps léegi-léegi am ay liggéey ñuy liggéey duñu permettre léegi ñuy def vidéo ni ñu ko bëggee loolu rek la voilà mais bàyyiwuñ ko voilà noonu la ñuy bëgg a commencer def ay live yi bu ko defee mu nekk interaction entre communauté bi seen biir ñu nekk ci live bi discuter poser ay questions ñuy leeral yenn yi voilà bu ñu commencé nag di def live yi incha allahu rabbi képp ku am question boo xam ne bëgg nga peut-être ñu leeral la si am na vidéo live lay nekk nga mën si jëriñ ñeneen mën si jëriñu si live bii ngay ñëw poser ko foofu ñu mën si wax liñ ci xam bu génnee live nag whatsapp moom ku ko utiliser boo dugal 1000 francs du ma tontu sa question waaw loolu noonu laa ko fas yéene doxale parce que damaa sonn ci whatsapp bi ci question yi dafa bari te gars yi dañuy poser question yi duñ dugal dara loo xam ni tamit war na mën a tax temps boobu ñuy bàyyi suñu liggéey tontu ñu koy def ba pare tamit boo tontul ñu si bëri tamit di voilà moom daal xaw na doy waar léegi nag te loo gis si àdduna soo ko norméwul organiser ko mu dina dem ba yàgg ëpp la doole dina dem ba yàgg da la jural lor loo mënti gis rek nga gaz bi sax bi ñu ko dugalee ci kër gi dañ koo fexe ba tëj ko ci benn butéelu weñ fer dañ fexe ba tëj ko mu toog foofu parce que bu ñu ko libéré woon bàyyi ko rek mu tas ci kër dañ ko condensé def ko ci benn butéel mu organiser ko bu ñu nee ba soxla ko taal tam gis nga dañuy koset ba pare teg ubbi tuuti régler ko bec bi ngay régler tuuti li nga soxla
loolu mooy organisation. fexe nañ ba def ko ci bouteille mu toog fi fexe na bu ñu ko utiliser muy génne quantité bu ñu soxla juste sinon bu ñu ko bàyyee mu def gaz bi def lu ko neex rek exploser lay def ci biir kër gi voilà. mais dañ ko organiser loolu àdduna lépp noonu la nag loo organiser wul rek day yàqu voilà. moo tax ñun nag comme suñu liggéey bëgguñu mu yàqu tamit ku ko organiser wul tam ñun dinañ ko organiser voilà incha allah. lépp lu jëm daal ci question koo xamante ni yow da nga bëgg poser question te bëggoo dugal 1000 francs da ngay xaar live yi ñuy def bu ñuy def live nga duggee ci live moom discuter la mun na am lu bees loo découvrir nga ñëw partager ak ñun ñu discuter ci wala nga boo envoyé message ñu ñëw ñu wax ci. dinañ ubbi daal noo xam ne ku poser question luñ ci xam dinañ la si wax bu dee luñ mën a wax voilà luñ ci xam loo xam ne nekkul ci YouTube solution dinañ ci leeral voilà. su ko defee nag WhatsApp bi moom léegi bu ko defee règlement strict lañ fay teg waaw ko fa dugal pour question ñu jël suñu temps pour di la leeral il faut nga dugal soo dugal 1000 francs question bi da nga koy sauté waaw loolu mooy li nga xam moom moo si nekk bu dee question loolu yoo xam ni dafa jëm ci YouTube ak AdSense voilà. loolu lañ ci bëggoon indi ay quelques leeral live yooyu nag wax dëgg yàlla lu ma yàgg bëgg a def la mais ñàkkoon kii pour def ko temps deuxième bi tamit bëggoon a am webcam bu leer naññ pour moo ko defee voilà webcam bi incha allah xëy na dinañ si jot balaa tabaski dinañ si jot incha allah parce que dina war a ñëw webcam professionnel lañ bëggoon jënd boo xam ne vidéo yi day leer naññ comprendre nga parce que ordinateur bi am na webcam mais leerul mën nañ jël suñu téléphone ñu utiliser comme webcam mais qualité bi ni ñu ko bëggee des fois mën na bañ parce que day am ay perte si kii bi affect et cetera mais boo jëndee webcam professionnel teg ko directement ci ordinateur bi muy filmer image yu leer jàll directement si live loolu lañ bëgg a def voilà. yal nañ ci yàlla dimbali ñu mottali ko si jàmm te mu amal leen njëriñ amul ñu njëriñ voilà parce que avantage bi loolu la vidéo ñuy def pour mu amal leen njëriñ yéen ñi koy seetaan ñun tam mu amal ñu njëriñ ñun ñi koy def bu ko defee mu nekk win voilà. courrier AdSense bi si jiitu moo ngi nekk Samba Diop sa courrier ñëw na Samba Diop sa courrier ñëw na beneen bi si topp muy Maam Cheikh Thiam yow tam sa courrier AdSense ñëw na. beneen bi ci topp di Khalifa Babacar Lo sa courrier AdSense ñëw na kooku sama mbokku looyeen la. Dame Dia sa courrier AdSense ñëw na ak El Hadji Mor Dia sa courrier AdSense ñëw na. Mamadou Bordé Niang moom daa mel ñëwoon na semaine bi ñu mujjee joxe courrier ba naan semaine boobu semaine dernière quoi non bi ñu mujjee joxe courrier fa mel ñëwoon na Mamadou Bordé Niang mais ñëwaat na am na dafa demande doon 2 fois. Mohamed Dieye sa courrier ñëw na. Ousseynou Diatara sa courrier AdSense ñëw na. Souleymane Ndiaye itam sa courrier AdSense ñëw na. Cheikh Youssoufa Kandji itam sa courrier AdSense ñëw na. Cheikh Diène sa courrier AdSense ñëw na. Fallou Galas Thiam la def si dañuy def Fallou Galas Thiam voilà sa courrier AdSense ñëw na. Mamadou Lamine Sène moom moo tëj affaire bi courrier AdSense am ñëw na li mooy courrier AdSense yi nga am ñëw nañ fi waaw ko si xamante ni dégg nga ma wax sa courrier ñëw na rek parce que damay bàyyi ba fii ak ngoon su ma amee temps soo ko jël sama temps rek di contacter gars yi kenn par kenn ñi nga xam ne contacté wuñ ma leen di message WhatsApp ñu xam ne seen courrier ñëw na. yàlla boo seetaanee vidéo bi nii ma dugal ko nii léegi te contacté gu ma la waa message ma li nga xamante ni mooy WhatsApp pour mën a récupérer sa courrier AdSense voilà. lii mooy li nga xamante ni mooy li jëm ci courrier AdSense yi nag comme toujours ñu koy leeral parce que léegi-léegi nit tombe ci vidéo bi yor seen YouTube des fois naan courrier bi pour lan la parce que da koy jaaxal courrier yi pour lan la parce que li si ëpp ñuy laaj question yooyu mooy ñi nga xamante ni vidéo yi ñuy def duñ ko topp normal dañuy tëb rek dal ci benn vidéo rek jeex na pare ci wala ñu seetaan nu ñuy créer seen pare ci vidéo yi ñu def AdSense di ko leeral duñ ci dem di ko seetaani te nag munoo ne YouTube te waxoo AdSense comme waa YouTube ñoom duñ la fay directement xaalis bi maanaam loxo ak loxo pour ñu fay la AdSense lañ koy dem verser ba pare yow AdSense ngay dem jëflanteel fa ngay dugal sa information yëpp fa ngay def validation fa ngay dugal sa compte bancaire pour jot sa xaalis kon AdSense bi da ngaa war a xam nu muy fonctionner voilà te yooyu yëpp def nañ ci ay vidéo YouTube 0 ba ni ngay monétiser def nañ ci ay vidéo AdSense maanaam 0 ba ni ngay encaisser sa xaalis sa compte banque def nañ ci ay vidéo il suffit tout simplement nga jël sa temps bu fekkee tam da ngay liggéey ba amoo jot gu bëri pour seetaan loolu lépp ngay def bis bu ne benn vidéo boobu muy jeex bu jeexee nga comprendre une bonne fois pour toutes boo xasee comprendre procédure ni muy doxee rek jeex na affaire bi day leer nañ ci yow lu yomb la voilà mais nag mbir lu mu yomb
soo ko xamul xamoo ko di difficile ci yow voilà pour mu facile ci yow il faut nga xam ko soo koy xam muy facile mais su fekkee xamoo ko yittey toog dem suivre ko jàng ko tamit nanguwoo ko see def toujours mbir mi day nekk ay équation ci sa biir bopp bi voilà moo tax suivre bi da ci baax te comme yëpp def nañ ci ay vidéo loolu moo tax waral sax may wax si 1000 francs yi loolu la parce que da ngay jël sa temps def lépp ay vidéo après ñu ñëwaat di la poser question yi nga def vidéo tey rek am na koo xam ni léegi la avant may def vidéo maa ngi ko envoyé vidéo procédure paiement AdSense bi monétiser na ba jël paiement mais mu naan ma te ba valider yëpp de mais AdSense bi voilà léegi xaalis bi duggagul sama AdSense nangam duggagul envoyé guñ ko ci compte bancaire bi comprendre nga léegi xaalis balaa ñu ko envoyé xam ne fa ma 70 euros loolu yëpp expliqué naa ko procédure moom bàyyi ma ci dara voilà léegi nag ñàkk seetaan gi foofu la wax ji ne wala problème bi nekk voilà léegi nag ku nangu la seetaan nag yaa xëyti war ngaa nangoo nag léegi boo may envoyé question pour ma lay expliquer lu ma def vidéo ba pare nga dugal 1000 francs au moins temps bi may jël sama WhatsApp naan la waaw nangam ñëw jël téléphone bi waaw expliquer mais nga mën si dugal dara loolu yaa xëyti yaakaar naa du wàññi dara tamit voilà léegi ñu ngi leen di jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah bi ñu travaux yi ñu def fii dem bu pare rek vidéo AdSense yi ñuy pose woon dinañ ko reprendre incha allah voilà comme ni ñu leen ko waxee léeg-léeg dañu yéene lu bari def ko daal waaye da ngay tënku des fois ba léeg-léeg li nekk sa biir xel meeg sa xol bi doo ko mën def waaw mais daal leneen yàlla defal wér yàlla defal ñu wérle defal ñu wér physiquement defal ñu wér maanaam suñ xel tamit voilà ba pare defal ñu jàmm surtout parce que boo amee wér moom en réalité wér cocc dara jotu la nga am jàmm ju mat sëkk maanaam loo réussirul en réalité ci yow la voilà yàlla defal na la conditions yi ëpp solo ci àdduna bi muy ñaar yooyu muy am wér am jàmm boo xasee am lii léegi yow yaa war a nag léegi libéré bañ a jël sa xel mi tënk ko ci sa biir bopp képp ko jël sa xel yemale ko ci sa biir bopp doo développé da ngay jël sa xel parce que xel cerveau mi ngi si biir bopp bi mais xel bopp tënk ko voilà fii ngay toog léegi sa xel mi dem Ndar ñëwaat sa xel mi dem Paris ñëwaat xel mi dem États-Unis ñëwaat léegi dem Chine ñëwaat léegi boo jëlee sa xel tënk ko ne ko doo dem fenn sa biir bopp bi ngay yem fa lay yem soo ko bàyyee nag moom mën nay wër dugg ci biir géej gi di imaginer ay affaire di trouver di wër di la trouver ay affaire di la ko indil boobaa da ngay gis pour nga développer day yomb quoi voilà waaw da ngay libérer sa esprit bu ko defee muy wër ci àdduna bi di gis di la indil ngay mën a xool nan ngay def ba jëriñoo loolu voilà kon ci loolu ñu tàggu leen ba vidéo bi ñëw incha allah jërëjëf.